auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ma nekk ñoo ngi lay ziar lee ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yàlla defar àddina ak àlaxira yi wax na nag ñi waaj a màggali yàlla na leen yàlla yóbbu ci jàmm ñu ñëw ci jàmm fekkaat fa ñeen fa bàyyi woon ci jàmm te màggal nag képp koy def tamit na borom dëkk ba melawoo wala na borom dëkk bu bëgg maa ngi ko fas yéene màggale noonu bu ko dee da nga am yorom màggal da nga am tuyaabaay màggal kon yoo xam ne Daaru Salaam si waaw dana seet wala seetalee wax la sarax wala wax la sa jàngaay foo mën a dem defi ko nga dem jëfi ko xam ne daal Daaru Salaam si waaw daal defar ay ndombo yu dox ci bayre ak kaaraange kon ñoo ngi leen seet bu baax yéen waa Daaru Salaam si waaw di wax ne nag tey ji dañ leen andil bayre bu yéeme bayre bi nag mi ngi nekk ci aaya Muhammadu Rasulullahi wala si na maaxu Muhammadu Rasulullahi wala si na maaxu asadu alal kufaari rahama baynahum moom nag ma nekk suratul Fath aaya bi jëmmi aaya bi nag moom ngay bind boo koy bind nag da nga ibbi miim yi ci nekk ndax 22 miim moo ci nekk ñaar fukki miim ak ñaar moo nekk ci aaya Muhammadu Rasulullahi nga ubbi miim yëpp ba pare suyu na li naasi xubbu saxawaati ñi may wax sëriñu lasaraar kat yi xam nañ ko wala ñuy jàngale lasaraar lu bayre bu yéema la moom it moom ngay jël suyu na baat bi ngay jël dugal ko ci biir Muhammadu Rasulullahi ba mu jeex ndax baati suyu na boo ko calculé moom day nekk 22 baat la nga jël baat bi nga dugal ko ci biir miim benn miim ba miim yi jeex bi miim yi nekk ci aaya Muhammadu Rasulullahi 22 la baati suyu na yi 22 la mu jeex ba pare nga jëlaat alam nasra baati alam nasra 22 la nga jël baati alam nasra yi dugal ko ci waat ci suufu miim googu ci suufu suyu na bi nga ko dugal ci biir miim gi Muhammadu Rasulullahi ba pare nag da ngay wut xoromus géwél nga wut da ngay am kon ñuy wax ay géwél lañ maa ngi tuub ci wax ji sax nga dem ñaan fa xorom ba fa amee xorom nga boole ko moom nga sangoo ko diirum 3 fan ci kàttanu suñu borom kooku képp ko dem te amoo bàyyi moom bu yow ba nga xoolaat li ngay jaamu yàlla baax a baax a baax te xoolaat nag sa diggante ak suñu borom bu baax a baax a baax ñaan nag buñ koy wax la tax muy gaaw a nangu mooy kuy lekk lu lew di bañ a njaalo di bañ a fen sax xanaa moom waaye daal bakkaar yi mag daal nga bañ ko def di bañ a naan sàngara di bañ a njaalo di lekk lu lew ñett yooyu daal boo ci moytu ko suñ borom mën naa def loo ci def ci lu ñaan yi ñu jox bi da nga ci am sa lu koy sa njort kon loolu la ñuy andi tey waa Daaru Salaam si waaw di leen ñaan gudd fan wér xéwal yàlla defar àddina ak àllax bayre woowu la bayre bu yéeme la képp ko def daal bu soobee yàlla te gisoo ci li ñu lay wax rek bu yow nga xool sa diggante ak sa borom nga xoolaat sa diggante nag ak sa jaamu yàlla baax a baax ndax nit ki te dañuy jaamu yàlla ba yàgg sax mu taxaw xoolal li muy jaamu yàlla ba xam mooy lan sellal ga ak na mu war a demee yëpp daal nga sellal ko baax a baax ndax jaamu yàlla moom lu sell